yi ni kay njànd ceek Baba Ndiaye. mbaa yéen nga ca kaddu gu Amadou Ba premier ministre bu Sénégal ak yu Ismaïla Madior Fall jëwriñ gu ñu dénk wàllu justice yoon ci réewum Sénégal daal est-ce que wute gu rëy amu ci doy na waar de bés bi la journée moom Amadou Ba premier ministre bu Sénégal démb daje na société civile bu Sénégal ngir waxtaane rapport Cour des comptes bi nga xam ne fësal na ay ñoom yu rëy ci yoonu mbas mi ci Sénégal ba noppi ne képp koo xam ne sa tur dim na ci coow li ak yoonu mbas mi ci Sénégal daal na la leer ne sa tànk la gaay na la leer ne justice maanaam yoon ci réewum Sénégal sa tànk la nekk ndax moom jëriñ gi nee na képp koo xam ne tudd nañ la ci bu lee ba waaj wala boog seen mbokk waajal la ndax dinañ rëq sa digg waaye loolu mooy dëgg waay yéegle kaay groupe média bi ne démb kay seddul benn yoon diggante Ismaïla Madior Fall mi ñu dégg wàllu justice yoon ci Sénégal ak Elimane Kane bokk ci société civile bu Sénégal ndax ñaari gars yi démb jàppante gu saf sàpp la ñu nekkee ca primature ba kaddu gu dem beneen dikk bés bi la journée démb kay am na ñoo xam ne ci société civile bu Sénégal la ñu bokk ñoom ñëpp doon yuuxoo ngir ñu bàyyi Pape Alé Niang mu ñibbi këram waaye li am ba des nga yëg nga ñàkk yëg gouvernement bi nag ma ngay woote dal ndaxte nee na loolu daal dina ci taxaw enquête ne lu ëpp formé de organisation société civile ñoo teew démb ci ndaje bi nga xam ne Amadou Ba woote na ko ngir ñu waxtaane rapport Cour des comptes bi jollu ci Sénégal Amadou Ba ne justice maanaam ci Sénégal dina def liggéeyam ginnaaw rapport Cour des comptes bi waaye daal joxewul date ngir xamle topp gi kañ lay door moom Amadou Ba yamu ca nasa nee na dinañu ubbi ay information judiciaire ndaxte loolu day am par la force doole mbaam kàddoom démbam yi nag moom Amadou Ba wute gu rëy moo ci am ak kàddu yi nga xam ne Ismaïla Madior Fall jëriñ gu ñu dégg wàllu justice yoon ci Sénégal daal wax na ko kàddu yi du benn de yëglekaay bi ne ndaje bi nga xam ne Amadou Ba amal na ko démb ak société civile bu Sénégal féewaloo gu rëy la ci indi ndax société civile bu Sénégal daal léegi seen kàddu daal nekkatul benn déedéet wal fàttali ne Amadou Ba kay lancé na topp gi jëm ci traître yi guux alalu Sénégal sunu milliard du rees de l'observateur ne Amadou Ba kay démb séance d'explication dëgg la nekk ginnaaw ndaje gi mu amal ak société civile bu Sénégal la Tribune ne Amadou Ba kay ma nga yuuxu sàcce ginnaaw yoreenu mbas mu bon bi ci Sénégal ak koppar yi nga xam ne gars yi daal guux nañ ko sàcc alalu askanu Sénégal gépp jaare ko ci mbas mi moom Amadou Ba ne bu dee nag lii dëgg la ci réew mi gàcce dëgg la te rek li daal honorewul benn yoon administration bu Sénégal ginnaaw ay kàddu moom Amadou Ba Birahim Seck ci la Tribune ne yow Amadou Ba laay waxal ginnaaw kàddu yi nga xam ne wax nga ko fii yëpp li ñu bëggoon a xam nag mooy kàddu yi nga xam ne moom nga yëkkati fii ndax say kàddu la wala boog ay kàddu njiitu réew mi Macky Sall Birahim Seck ne ñaar sunu bëgg-bëgg nag dëgg mooy rapport IGE yi nga xam ne fësal nañ ko ci réewum Sénégal daal ngeen taxaw ci te ñetti rapport yi nga xam ne waa IGE fësal nañ ko ci réewum Sénégal 2018 2019 2020 ba ci 2021 gi daal bu Cour des comptes la ñuy laaj fan la nekk GP yéene kaay ne Amadou Ba kay léegi jël na mbiri ci yoxam ndax moo cay doxal te démb dala ne xelu société civile bu Sénégal ndaxte nee na topp daal mënta ñàkk Vox Populi ne démb kay weccante kàddu gi daal tàng na jër diggante gouvernement bi ak société civile bu Sénégal ndax ñaari wàll yi wax nañ ci rapport Cour des comptes bi wax ci libération otage politique yi ak otage d'opinion yi troisième mandat bu njiitu réew mi Macky Sall source ne gouvernement bu Sénégal kay démb jël nañu ay engagement yu bëree bëri waaye lu wax ci bëri waxuñu moo ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall yëgle kaay bi ne en tout cas yi ñu tudd ci rapport Cour des comptes bi duñu taxaw moo ci kanamu ëttuwalte kaay bi fekk juróom jàpp juróom benn weer yi ñu dëgmal ndax chambre de discipline financière bi nga xam ne war a déglu chambre bi am na ay dossiers yu bëri yu nekk ci kaw table gi yoo xam ne war na ko lijjanti te ba léegi France daal di xëddeen te dossiers yooyu yëpp IGE moo ko jox te ba tey ji defu ci dara laa lay wax nii leneen li ngàllu ci kuréel wi te nga xam ne nag xaar bu yàgg daal gars yi danañ ko def mooy chambre bi ñeenti magistrat ñoo ci nekk ak benn président le mandat ne en tout cas parti Aïda Mbodj bi nag nee nañu mbir bi am ci rapport Cour des comptes bi daal lu ñaaw la ba noppi nag sax koy daan dëgg lalu ci képp koo xam ne sa tur daal jëm na ci laas ne turu Aminata Touré nag jëm na ci IGE ndaxte yéene kaay bi nee na moom ba mu yoree conseil économique social environnemental daal lu ba lu ëpp ñaari milliards suñu koppar ay waay lii tamit maa jàmm la yéegle kaay bi ne li gën a doy waar ci mbiri nag mooy ñaari milliards yooyu le kenn xamul mu fu mu ko def te lu ëpp téeméeri million ak juróom fukk moom Aminata Touré la def jël lépp dugal ko ci image am maanaam ngir defar daram le Quotidien IGE kay daa jàpp loxo ci poste premier ministre bu Sénégal bu woon Aminata Touré ci bu muy nekk ci boppu conseil économique social environnemental ndaxte gars yi nee nañu lu ëpp ñaari milliards suñu koppar lu ba moom Aminata Touré te ba tey ji gars yi xamuñu mukk fan la koppar yi dugg war fàttali ne en tout cas moom Aminata Touré nag samp na ndëndëm ci élection présidentielle yi ñu dëgmal ci atum 2024 waaye daal boo mooy mbiri daal dana tax suuf ndax moom mi doon topp Karim Wade Ibn Abdoulaye Wade ci kër yi topp Khalifa Sall ci caisse d'avance gi boo mooy looy nag gars yi moom la ñu wëlbati ko topp ko ginnaaw ñaari milliards yu ne la luubal ca conseil économique social environnemental laas ne Aminata Touré nag mimi wax na ci présidentielle 2024 yi wax ci troisième mandat bu njiitu réew mi Macky Sall wax ci agression Amy Ndiaye ñibbi ba ci rapport Cour des comptes bi daanaka gay bàyyiwul lenn ci laaj ak tontu gi dox diggam ak sunu naataango yu laas yéene kaay ndax tam Aminata Touré nee na bés bu Macky Sall sappay na dem ci élection présidentielle yi bir ne ko ne conseil constitutionnel lépp lay rejeté te am na yaakaar gu rëy ne gars yi ñu tudd ci rapport Cour des comptes bi mbir mu du mujj fenn ndax Mansour Faye mi ci tudd ci Aminata Marème Faye nekk goro ci njiitu réew mi Macky Sall looloo tax mbir mu du mujj fenn laa lay wax nii le temps ne Aminata Touré kay ma ngay accéléré njiitu réew mi Macky Sall ba noppi ne amul benn yaakaar ci topp gi jëm ci rapport Cour des comptes bi ndax affaire famille la ndax Mansour Faye mi ci tudd Aminata Touré ci bés bi la jour ne dàq mën a sama lëkkaloog Ousmane Sonko ngir ñu ànd liggéeyal Sénégal ndaxte nee na diggam ak Ousmane Sonko lu ne mën na ci xew enquête ne li xew ci mbiru Pape Alé Niang ma ngay ñaaw te nag boo sax dafay gën a ñaaw ndax wér-gu-yaram ma ngay gën a suutante te ba tey ji daal ma nga ci
kaso bi looloo tax ba yéene kaay bi ne presse bu Sénégal nag mobilisation gu rëy la ñuy waajal samedi gu ñu dëgmal ci buntu hôpital principal bu Ndakaaru bés bi le jour ne Pape Alé Niang kay mere ma ngay wéyal grève xiifalam bi looloo tax ay manifestation yu bëri la waa CAP jàpp ngir ñu teggi ko loxo sur Quotidien tas ko do xabaar bi kay avocat am bàyyi dëgg dëgg bi ñu dugaloon di ko sàkku procureur da ko gàntal ba noppi dëj ci kaso bi Pape Alé Niang moom Pape Alé Niang ci l'info yéene kaay ne noppi naa ngir bàyyi sama bakkan ci kaso bi waaye grève xiifal gi daal ma door ci réew mi daal du ma ko dakkal le réveil ne en tout cas waa CAP di coordination des associations de presse nee nañu lépp lu am ci mbiru Pape Alé Niang wala boog bu ñàkkee bakkanam lu ji njaag njiitu réew mi Macky Sall gars yi nee nañ mooy njaag ak procureur am bii di Amady Diouf les échos alerte yéene kaay grand place ak source ne Abdoulaye Sylla bu Ecotra yokku nay payooru liggéeykatam yi ci 10% 30% ba ci 40% ba noppi gën a dëggal leadership am ci Sénégal ak ci Afrique sowu jant ndaxte Ecotra mooy premier parc matériel BTP ci Sénégal te bu dee ci Afrique sowu jant génnu ci premier yi ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb yégle kaay bi ne juróom benn million suñu koppar la ñu tekk Balla Gaye 2 génne géejawaay gi ak Boy Niang 2 càppaacoli ndaxte yégle kaay bi nee na Boy Niang 2 ñàkk na 3 millions 500 Balla Gaye 2 ñàkk 3 millions 400 ak lu tekk vox bi leen démb daal ci réew mi Sénégal daal duñ ko gaaw fàtt ndax bés la bu lëndëm kurus ci réew mi diggante Saalum jàpp bool ba ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ndaxte yégle kaay bi nee na benn jàngalekat la ñu faat démb ca Njaafa benn soxna bu am juróom benn fukki at moo dee ci lakk démb ca Bawol ñu ne déet na waaye benn camion bu amul frein saayaale démb ci VDN ba faat fa benn nit mais da ngay seet loolu rek waaw yow mi bëgg a tabax bu jaar yoon te taaru te garante jokkalal waa SAR construction et service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul SAR construction et service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ak ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté lépp loo xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def waa SAR construction et service nag mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49 boo jokkoo ak ñoom waa SAR construction et service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xamee moom nga ko bëggee jërë ngeen jëf. indi leen garab gu yéeme di faj juróom-ñaar fukki jàngoro 70 maladies loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension hémorroïde interne externe estomac rhumatisme ballonnement muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy lii di kuli nag ak góor gu tëlee ulcère impuissance sexuelle fatiguement général nag moo ci man yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré mën ngeen ko fekk fii ci Dakar Guédiawaye Sam Notaire marché jeudi en face terminus 38 dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi 77 la 767 57 11 Sifaahu Joni daal mooy mos dolli